Télévision Presse Afrique TV mbok Sénégal mbok aduna assalamu alaykum fukki waxto ko ben jot na ci suba waxtu meteo ngir indi len xibaaru dig becc gi bismillah dan koy dadi do rek njang ak njangale mi ak daara ju kawé ji d'université bu Cheikh Anta Diop bu Dakar fofu nak ndongo ya fa nek di nek ay ndongo yi ni tagat ci walum way xarale yi rawati na ci walum technologie ak internet ñom nak ñu am collectif bu ndadi botu ginaaw lolu tamit ñu dina won ak taskatu xibaari ngir indi li nga xamanteni mo nek ay leral ci sen walum njang ñom nak lañi sakku ci li nga xamanteni mom moy état bu Sénégal rawati na jorin di denk walum jang mu kawé bi Abdourahmane Diouf mu jël ay ndogal ci num gëna gaawé fexé ba indil leen ay li nga xamanteni mom moy ay jumtukaay rawati na ay machine clé USB ngir ñu mëna amal senum jang wayé nak joxon nañu baramu tuuma nga xamanteni ñom ñoo leen jité nek ci mankanu li nga xamanteni moy université Cheikh Anta Diop bu Dakar bobu japp na né nak lañu doxalé dara jaaru ci yoon rawati na senum jang dañuy tewlu ki nga xamanteni mom moy Pape Makhtar Dieng mom moy yorono sen kaddu beus ba ci micro bu Presse Afrique TV HD tay nak liñu fi indi umbelewul kenn ndax ndortewul tay ñukay xex ay at ci ginaaw ñewon nañ fi ikade xex ko moy dafa am injustice bo xamanteni teggul fenn suñu direction bi en complicité ak la rectorat ñew taxaw diko exercer suñu ko par force moy lan système LMD bi nga xamanteni bi ñew loolu lañu gëmlo ñu ñew jang ba nga xamanteni am nañ suñu diplôme defaluñu ci dara ba paré sanni ñu ak ay attestation yo xamanteni bo xeyé 8h 9h ñu dakk la ci biti parce que compétence yi nga war am amo ci dara loolu lañ ñew diko dénoncer légui nak li am moy amna point yo xamanteni fi ak ñom mënu ñu ko fajal inshallah kenn dootul déllu ci classe yi ben ci point yi moy système LND bi dañ koy appliquer ñaarel bi moy dañu soxla ay clé USB pour suñu nouveau bachelier yi ñi nga xamni ñogi doga ñew ak ay machine yo xamanteni dañ ci liggéey parce que informatique domaine numérique la nit ku ne nak boko orienter ci domaine numérique war nga ko mëna jox ay moyens yo xamanteni dina mëna suivre couram comme il se doit sans pour autant mu ci traverser yenn jafé jafé yi benen bi moy am war nañu am ay quota social képp ko xamanteni am nga moyen bu baax wax deug yalla étudiant nga comme étudiant yépp war nga mëna loger comme ni nga sa morom yi di loger ci bir campus bi mais di jugé guédja way di jugé fas mbaw di jugé fenen ak fenen di passe chaque jour di tarder de 9h à 10h du matin lolou jaadul tegoul fenn te lolou lepp nak lu wara meuna nek la lu jaadu la te luñu wara meuna am la mais ci force ak doole ak bëgg sañaxal li nga xamanteni moy suñu jang tay ci lañ ko tek te duñu ko nangu tay duñ ko nangu suba amna ben amna ben annonce bo xone nañ ko def lolou ñong koy adresser le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Faye ak son ministre des enseignements supérieurs docteur Abdourahmane Diouf moy tay dañu ñew fi ñu ñuy jaay doole di ñu bu les gens de cour ñi xamne dañ leen forcé jox leen ay ordre ñu ñew fi di jaay doole ñu fi def ci point de presse té téggul fenn té en tant que étudiant légitime kenn ku ci nek am nga droit jël li nga xamanteni mo la nakari nga jottu ko fu mu la neexé ci ñong koy wax ni fi ci biir université Anta Cheikh Anta Diop ñi nga xamanteni ñoy di jang curie ñong leen ci xokatal ñong leen di jaay doole ñong leen di bëgg tek lo xamanteni képp ko xamanteni rek def nga benn cursus scolaire ñu fay la sa jang ba ak fi mérité woko parce que ñi fi nek ñep nak ay yaakar lañ dafa am ñu leen yaakar ñu joggé ci ay village ñew fi lool ay soutien la famille lañ lool ñu bëgg ñew forcé ñuko loolu duñ ko nangu tay duñ ko nangu ëlëk mo d'ordre bi nga xamanteni nak appliquer nañ ko muy boycott total ci cours yépp jusqu'à nouvel ordre bi xam nga moy lan moy fi ak ñom fajaluñu fajal la wax wama ay promesse fek fajaluñu inshallah duñ ko lever ndax ay promesse mo ñu indi ba fi jere ngeen ginaaw walu njang ak njangale mi dañuy wax ci walu wergu yaram ak collectif bi nga xamanteni mom mo bot ay liggey kat rawati na sax ñu dal leni tagat ci walum wergu yaram ñom ñi nga xamanteni ñom ñu tagat fofu ci NDS ci ay sage femme ak infirmier ñom nak niki dembu ñu ngone fofu ci buntu ministère bi denk walum wergu yaram bi ngir ñaxtu jëm ci sen copar yi rawati na sen salaire yi nga xamanteni suspendre nañ ko bob ak legi mu defi wer lañuy sakku nak bokku na ñu delu wat len ko ci mu gëna gawé mo taxone nak ñu wuxu walu di wo jorin di denk walum wergu yaram bi mu def ligéyam té ñu gëna gaawé ñoomit ñu joxal leen li nga xamanteni ñom ñoy seen gëdd té bolé leen ci li nga xamanteni mom moy ligéy yu Sénégal dañ leen di téw lu ñoomit ci micro bu Presse Afrique TV HD
Thiam, membre du comité directeur de l'ACCS, Association des commerçants du carreau du Sénégal. Nous sommes tous Nous avons fait des choses. Péculi stage ñi amoni ça fait 10 mois bénéficier wuñu ci péculi waaw ñi ñaan ku bes ki muy docteur Ibrahima Sy ñukay dalal jamm d'abord ci ministère bi ndax ministère bi bari na problème bi yépp trop té ñun système bi kenn mënu ñu ci génné sage femme kenn mënu ci génné infirmier té ñun suñu xam xam bi ñu yok dañ koy yok pour déllu wat servir à population bi kon ñun dañu yaakaaron ni dañu waron xalal yoon bi gën ñu yombalal liggéey bi waye dedet légui nak ñun liñ koy laaj moy liñ koy ñaan moy na jël dossier bi en main mu téyé dossier bi lijeenti ko ndax sonu nañ avant le 10 inshallah ñu ngi xaar salaire. Président groupement des marées nationales bu réewum Sénégal ñom mit niki demb dañu amul lu len nakare torop ba tax na nek nga xamanteni mom mo nek ci bop ba gis len di Modou Guey dal di yëkëti ay kaddom nak jaglel ko jori dib denk walum nap mi di japp ne dafa daf tanef def duko neex ginaaw bi mu jëlé tamit ay ñu nga xamanteni ay kurel len di yëngatu ci walum nap mu jël len yobul len ci li nga xamanteni mom moy ministère ba ngir waxtaan ak ñom jëm ci accord de pêche ak licence de pêche nañ koy joxé ñom nak ñu japp né par parlo mo ci daldi am tayit ñom ño doon xex li nga xamanteni mom moy gouvernement bi fi jall ba dal leni tek waye dañoo gis né né ñoñu fim ton ni ci tanki ñe fi nekkon lañ daldi nek ba tax na nak ñom ñu ngi sakku ci ñepp ñi nga xamanteni ay maraire lañ di yëngatu ci walum nap bi nañu tok deglu len deglu ay kaddom ban bam daldi jël li nga xamanteni mom moy dogal ngir mu djublu ci li nga xamanteni mom moy mbir momu lay dañuy tewlu Modou Guey ci micro bu Presse Afrique TV ASD. Le président Modou Guey, président du groupement national marier du Sénégal, waaw ñu xey fan yi nak am ay jaxlé ak ay ñakra yu mak yo xamanteni au niveau du ministère de la pêche ñu amone yaakar ci rupture amone yaakar ci changement ndekete ñun ñi ngi ci ay problème yo xamanteni mënu ñu xam nakala ak nan la ndax lu tollu secteur de la pêche ñu fal ministre sunu ministre tétal ñun ñëpp ñu bokko acteur de la pêche yépp am ci yaakar femme transformation yépp am ci yaakar regroupement national marier du Sénégal bi nga xamanteni ñun ño necc bob bi am ci yaakar buñu démé ba tok di dégg sunu ministre tétal di tan ay nit ño xamanteni dañ leen di tan den convoquer seen turu kurel té ñun ñi nga xamanteni ño necc terrain bi jité regroupement national marier du Sénégal ci 46 départements ñu ci am dégëndëm dañuy am ñakaré nak mënta passé kurel gu melni coalition acteurs de la pêche nga bédd ko bédd regroupement national marier du Sénégal kon yo bolé wo li nga xamanteni mom la jitu réew mi di woté ak li am ci ministre de la pêche ñun la am nañ ci ñakaré ñun nak jël nañ suñu responsabilité niñ ko wara jëlé ndax fép ci regroupement national marier du Sénégal ñi ñi wo duñu xamal nañu li ministre bi nga xamanteni ñi nga xam ñoy woté di wo ñi nga xamanteni seen ñoñ la ñe ñuy wo nak ñu leen di tanal ñu ñi wo ñu jul wo ñom ño fi nekkon de xex and ak régime bi fi daan woon kon tay buñu nekké fi nekk te ngej yor seeni loxo ministère bu ñew ñu sol seeni grand bobu ni ñom ñoy and taxaw nap gi am nap katako marier bokku ñu mëno nekkum nap kat ya jité and taxaw nap gi paré ministère bu fi ñew nga taxaw niko ma lay xolal may sey beut may sey tank te demb ak barki dem nga taxaw diko xex man nak Modou Guey li nga xamanteni mom la am ci diko wax di def appel fep nit regroupement national marier du Sénégal nek di nga xamanteni yang koy yoon dar ba capscreen nga xamanteni yang ngi bokku ci cour regroupement national marier du Sénégal nga taxaw degluma bama wax la li ngay def parce que ministère bi kat lima gis mu tambulé ko wax deug yalla amaguñ ci yaakar ñun secteur de la pêche di amaguñ ci ministère bi yaakar parce que ci ay lobby ndong lañ koy duggal ñi mo andal parce que lobby yi mo fi nekkon lobby yi nak mo fi nekkon ndax bo bédd secteur coalition acteurs de la pêche moy caps bédd regroupement bédd nga secteur de la pêche ñun nak wax deug yalla sunu taxaway demb moy fexé secteur bi bax and ak acteur yi far ci acteur yi
parce que tamit bo baag légui ñi ngi fi dégg ay auto yo xamanteni waxon nañ ban dañu koy jox ñun gisuy guñ ci dara lepp ag ci blocage tay nak buñu démé ba tok nak wax dëgg yalla ñu naan marieur yi passif ak pesseur yi passif ak jaxlé lay jur ci ñun ñeneen ñëkëti won sen cadeau tamit bokku na ci association yi nga xamanteni ñom ñoy jaay karo fi ci diwanu pour Sénégal ñom nak dañu daldi maire ba foto japp neene nak li nga xamanteni mom moy yokku te ci walum tarif douanière yi dafa nek li nga xamanteni da fay taga tebel senu liguey japp neene ñom lañuy importer am nañu leen ko pou fouf ba taxna ñom ñu gënni cadeau di nakarlu waye tamit du joxagne baramu tuuma nga xamanteni mom moy inspecteur bi di nga xamanteni mom moy mbay ndjay nak mom lañu joxagne baramu tuuma di wax ne li guin ndiak mom moy daldi ndiak kon nak duñ def lu tewlu yi nga xamanteni association yi nga xamanteni ñom ñoy commerçant karo yu Sénégal Cham, membre du comité directeur de l'ACCS, Association des commerçants du carreau du Sénégal. Nous avons ben mbir règle. Muy ñun dañ dëkk ci réew mi, juddo ci réew mi, di liggéey ci réew mi, investir ci réew mi, di nek ay jaay kat carreau dans partout dans le Sénégal. Ñu am nak ben jafé ba nga xamanteni dafa xey dal ci suñu kaw. Moy le directeur général des douanes xey genn ben note yeug ken waxtanu ci ak ken yeguko mu yeketti bar bi ñu daan fayu karo 1 million la daan lañ daan fay ci karo presque man na ni triple nako indi barem bo nga xamanteni ken xamul fu mu ko jele mbay ndjay nak ñun limi jouer xamuñu ko dañuy wo le président de la république son excellence le président Diomaye Faye et son premier ministre ak son ministre de tutelle ñu gaaw parce que kat ñun suñu conteneur mi ngi ci bir port bi depuis té limnuy jaay limnuy fayu ñun duñ ko fay sax amuñ sax waxtaan amuñu ci dara ñun bi président de la république ñëwé dafa wax ni dañuy wañi jafé nit ñi mom mu bëgg yok mom dafa bëgg yok il est en contradiction avec le président avec le nouveau pouvoir mom nak su fekkene da leen di yakal mom ñom ño war téla jël seeni décision ñun dal ñu nga xamanteni ci li nekk inshallah jeudi ndax mercredi jaar na fi de nga bax limal wax dinañ déclarer té suñu déclarer 1 million lañuy déclarer ci lool la nek mbay ndjay nak su fekkante ni dafa nek ci lenen wala muy nek ci couvrir kenen ñun nekkunu ci yoy aduna bi ci mondialisation la nek ñun bañunu industriel ñew ndax ñun ci lañ jëm dañu industrialiser wu dinañ tiji ay usine def lepp mais nak mënul protéger ño nga xamanteni ni muy tay fort ol nim dañ koy citer tay fort lay protéger te tay fort monu dak importer du fabricant kessé am det yeen mbolo ginaaw commerçant yeungatu ci ndjayum karo dañuy dem wutali diwanu Louga ci village bi ñu nande Ngabar 2 fofu nak askan wa fa nek dañu daldi waccion ci mbeddma ngir nakarlu sen souf sin japp ne dañ koy bëgg daldi fokati ba taxna ne ñomit ñuy xuwallu waye nak di joxoñ ay baramu tuuma dooma dama yi nga xamanteni ay borom doole lañ ñew fofu ngir bëgg leena jaay doole waye nak yamuñ ci ndax xit dekk bobu di Ngabar 2 melni walum poste de santé ñak na fa lol walum ndox ak courant ak li nga xamanteni mom mo jëm ci jumtukaay yoon ñom nak soxla nañ ko bu baaxa baax ngir ñu ñew ci ci num gëna gaawé dañ leen di téwlu ci micro bu Presse Afrique TV AST Levez-vous les mains monsieur le maire soxla wuñu deram ginaaw ba nga xamanteni sétan nañu bëssu wuñu topato wuñu deful lu ko war ci ñun kon nak ñun la population di ko war de di ko xamanti bu xamul droit ci ñun xam nañ suñu droit kon li ñuy xex tay di ko xex suba di ko xex depuis 2023 2011 2018 bu 2024 moy suñu souf lañu soxla ñun amuñu lu dul suñu souf premier ministre moy Ousmane Sonko yeug liñu nakadi lenn la moy suñu souf si bëggatuñu fi gis ma demb suñu souf lañ ko baye suñu ñun nañu baye ak suñu souf soxlaatuñu ci kenn soxlaatuñu mère soxlaatuñu bu suñu souf bu fi kenn dik sinon bakkan lañ fi suñu bakkan bi lañ fi tek amul ma samba amul ma demb suñu souf lañu soxla amuñu kër amuñu hôpital amuñu case de santé amuñu djuma amuñu terrain de football amul ben activité bo xamni nit danaka def mu am ci dekk bi amul armel amul dara fi amul dara lu fi am amul courant amul ndox dekk baangi ni poto yaangi ni amul ben ndox bo xamni amna fi suñu kër lu mat 11 personnes nga fi amatuñ fuñu dekk depuis 2003 2004 ba legi ñu ngi mol ba daw la mujj mol fi mol yama jëkkon mul lepp yaq mi ngi neesi souf
bataw laaj mu jaat mol ci top mol yaangi fi yaq bo beugé deuk maire ñew fi indi la ay sétane yo xamni kenn xamul foy tek sétane ñu soxla tuñu maire Alla baangi ni ampa gaay maire bi chef de village moko lotis lo won deuk bi mu lotis ko ba paré wagné ko jaay ko ci souf dika jaay ni ko neex ak ay conseil bis bu ne nga gis nit ñew taxaw ni fi ginaaw Louga dañuy dem ci département bu Diès fofu ci département bu Mbour fi nga xamanteni mom moy Medinatou Salam nga xamanteni ñok ñom ñoy nek ay talibé Cheikh Bédio Tune ñom it gennon nañ ni ki dembu ci mbeduma ndax seen souf si nga xamanteni japp nañ ne depuis atum 2007 batay ñu ko daldi dekké te ki leen ko joxon nek ki di Cheikh Bédio Tune ñom nak ñu japp ne ci keuyitu woor lañ daldi amé souf soosu waye nak ñom dañu japp ne ay borom doolé rawati na maire gox bobu nga xamanteni mom moy fofu ci Malikounda di Maguette Sène joxon nañ ko Baramou Touma waye tamit joxon nañu Baramou Touma ki nga xamanteni mom moy Mor Fandang ñom nak ñu japp ne ñom nak Lou Guin Diack ñom ñoy ak dañu leen di tewlu ñom mi ci micro bu Presse Afrique TV ASD man ma ngi tuddu Arono Sall nekkon un agent de l'administration liggéey ci pendant 35 ans liguey en collaboration surtout ak des collectivités territoriales ñu xam bu baax collectivité territoriale mu ngi doxé waxtu ni dafa daw ku teud li na raw wala nga yaakar ni li bokk lo ci ngalaw li yow gisso nañu jog taxaw tém comme ben nit mbolo dara mu suba té suñu sëriñ bu baax bi sëriñ Cheikh Bédio Tune limu wone ci li xaw fi ci Madinatou Salam ñaata république le Sénégal tundu amul benn président bu ko mësa réussir gisoo président bu ñu la mos mu ñu la mos aussi mo sacc mom lay rek lañu wax damay ñew ci den 2007 dafa ñew lotissé dali ndaw de tawul baxo di am keur té ma gis ni ñima top li ñu ci ëpp ay ndaw la ma xamni suma len setané la dalon sen mag ña dana len dam ma développer stratégie moy lan adiyé yiñ may jox ma diko dajalé té yi dulu bëlé diko dajalé ba mu mat luma len mëna jëndalé ay kër ngir kenn ku ci nek meuna pro am opportunité am un toit kenn ku nek ñew japp ni li meun nga ko sax saxé def ci lula neex dum ko nangu de buñ ko nangu tay la nga ngay def ci tapaloy damay def un recensement yow lu mu liggéey ba tek ko ci yoon defar lepp pays yi nafi carte yi nafi lotissement bi ni jog jogoro rafet ba de deug bi ku fi ñew li lay jëk jaaxal moy plan de lotissement ci ciowal souf lolu ci Madinatou Salam lañuy daldi descendé ndax ñan japp né waay moy ñe dëkk ci kokay ñom fofu ci Madinatou Salam dañu japp né seeni mam mo leen bayé loon souf ci ba tax na né ñom it né nañ fi lañ daan dëkk fi lañ daan bayé li nga xamanteni mom moy seen souf soosu ñom nak lañu japp né kal jaay ke Cheikh Bédio ñom bokku ñu ci ñom xam na lañu jaay ak la nga xamanteni lañu jaayutu ci gléral ñom it dañu nañu taskatu xibaar yi ngir indi li nga xamanteni mom moy seeni kaddu jëm ci walum souf wu rawatina ciowul souf li am fofu ci Medinatou Salam dañ leen di tewlu ñoom ci micro bu Presse Afrique TV ASD am liñu nakari trop ci ay accusation yo xamanteni teggul fen donc ñu dekk ci pendant des siècles mësu ñu am ben problème souf pendant des suñu mami mama biñu ay ño xamanteni 2008 lañ fi ñew wala 2010 non Cheikh bi bu muy créer Medinatou Salam fi lañu fekk
Mom nak yëkëti né kaddu di léral di téggi tuuma yi nga xamanteni tamit wa askanu kokay rawatina fofu ci diwanu Medinatou Salam tuuma yi jël yëkëti ko tékko sen kaw ak talibé Cheikh Bédia Thiouni ñom nak wéd nañu tuuma ba mu sét di gëndi indi léral ci li nga xamanteni mom moy ciowul suuf la am fofu ñu téwlu leen ñomit ci micro bu Presse Afrique TV SD man ma ngi tuddu Pape Maïssa Fay nek adjoint au maire ci commune Malikounda en même temps nek chef de village bu Malikounda Wolof nek tamit président commission de recensement des parcelles bu Keur Samba Madinatou Salam wax rek ni liñuy def pour mo leer dañuy def ben point de presse bi nak damay wax ni djublu wuñ ci tontonte ndax li tax djubluñ ko ci moy li xew tay fimu xewé yépp muy ci Madinatou Salam muy ci kokay suñu njabot rek ñofa nek donc suñu njabot ño wax kilifa nak bu njabotam waxe du ko tont waye da fay bax mu indi ci ay leral pour que buñu jogaté
ñu xam fu ñuy tek sun tank xam li ñuy wax ndax ëlëk ñariñ mëna gën ci li ñuy def donc loolu la bëgg d'abord léral ko ci sama cadre benen bi ci dess ma bëgg ko léral tamit moy tuddu nañ ci turu Maguette Sène ci lu bari ci suba ak tay Maguette Sène nak institution la parce que mo jité mairie bu Malikounda waye da fay bax ñuy dégg ñepp xamni suuf si ñu koy tuddé suuf la bo xamni depuis 2007 lañ ko lañ délibéré won lotissement bi dañ ko défon kon lolu jituna Maguette Sène di nek maire Malikounda suma djoumul ci jamono président Ousmane Gueye en 2007 suma djoum mo fi nekkon en 2009 président Thiéblé Soxo nek fi donc lolu tamit da fay bax moy point bo xamni dama bëgg ñepp xam ko pour xamni li ñuy réglé du problème bo xamni dafa jiddu tay lu yagga la la ca dess nak moy bi monsieur le maire Maguette Sène exé ci bop commune bi té ñu and ko ak mom ni mu procéder pour régler problème moy mbir boko féké té la nga féké xamoo namu démé dang koy saytu ba xam lan mo xew d'abord pour que nga baña joom waye nga baña xagn nit ki akam ci lim mom ndax fofa kat man mi di wax awma fa parcelle Maguette Sène amu fa parcelle waye mbokk ya fa am parcelle di ay mbokki talibé wala bok di ay mbokki dekkendo buñu seen kenn ku ci nek la nga mom nga jot ko ci jamm ci salam ñu baña jël akku kenn commission bobu nak buñ ko teurele namu démé moy maire bi man mi ma bok ci jité commission bi waye commission domaniale nek ci en l'occurrence le président de la commission muy président Bouré Diouf waye ku ne xam na ni keur Samba Madinatou Salam dafa am nu mu tedde dafa am ni ñuy wax wa dekk ba di ne sante Diop donc ñoñu dafa am ñu représenter ci commission bi kenn ka ngi ni taxaw sama ginnaw muy Lat Diop ka ci dess di Baye Matar domam moko représenter di borom dekk ba ñu jëlat ci ñinga xamni ñoy refusé manam wa jamankay ya nga xamni dañu ñew fekk ci len fa ñu jëral té ñaar ka len représenté moy Maodo Diamanka mi ngi fi ak Seydou Dia mom tam mi ngi ci mbolo ci côté Tianta Koundi ñu jëlon ci ki ñuy wax Diourine Demba Fall Diourine Demba Fall nak la tax ñu jël ko moy dafa bokkon ci commission bi nga xamni mom la Cheikh Bécca Thiour yalla yalla yokku leram di bol defon ci dëkk ba mom daf ci bokkon waye bokkon ci aussi ku ñuy wax Serigne Khadim Thiour di doomu Cheikh Bécc koku nak kiko représenter ci commission bi moy Diourine Aliou Sène mom mi ngi ni taxaw ñoñu bañ leen jëlé lañu def ak ñom moy dem ci terrain bi wacc fa ay yoon yu bari kër par kër kër guñu egg ni kan mom kër gi ñu ni diiw moko mom ñu bind buñ né bi dafa am luñu dañ koy xëccio ñu bind bañ ca paret liggéey bobu lañu teunk andon ko nak ak service technique ci commission bi té loolu dafa jara léral parce que liggéey commission bi doon lool rek gendarmerie mi ngi ci won descos mi ngi ci won cadastre mi ngi ci won employé domaine mi ngi ci won urbanisme mi ngi ci won kon commission bi service technique yi yëngu ci walu dep ko suuf yépp bokkon nañ ci ngir rek bëgg li ñuy def leer nañ mbokk yi télévision presse afrique tv jërë ngeen jëf fi lañuy daldi jaaré bur ndar képpé xibaaru digg bëcë gi di leen fàttali bu fukki wax tok ñaar jotté gëdaado dina fi ñëw ci émission bi di midi 15 lata bobu mbokk yi ñu ngi leen ñaanal kendo lu jamm diko sakku ci yeen di leen jox dig dajé niki ëlëk inshallah.